moo tax am na benn aaya ci alquran yaa war nañ jullit bi xam ko mais bu mu ne de temps en temps mu koy liiraat di ci bàyyi xel. zalika mataa'ul hayaatid dunyaa wallaahu indahu husnul ma'aab. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. alhamdulilahi walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dawi lfadli waljah. ilahi laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. yaa himmata alcheikh uxduri lana fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. yaa himmata alcheikh indi faxduri abada walfalada alkulli mamnuan min alzalali والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit ñi yéen ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di ñëwaat ak yéen ci seen dars ayyuhal walad. tey ñu war a jël dars bu am solo lool te gàtt muy fii Abu Hamid al-Ghazali di wax ak xale bi ne ko ayyuhal walad walaw qara'ta mi'ata sanatin wa jamma'ta alfa kitaabin laa takunu musta'iddan li rahmatillahi ta'ala illa bil amali li qawlihi ta'ala wa an laysa lil insaan illa ma sa'a. Abu Hamid al-Ghazali muy wax ak benn taalibeem benn ndawam mu ne ko bu la yàlla mayoon nga jàng junney at mu ne nga dajale junney téere tamit mu ne xamal ne nekkoo ku waaj pour dajeeg sa yërmande borom maanaam loolu doyu la pour nga jot sa yërmande borom lu dul ci jëf maanaam xam-xam bi nga jëfe ko. benn waaye doon na wax mu ne law kaana al ilmu min duni tuqaa sharafan la kaana afdalu xalqillahi iblisa. bu fekkoon ne xam-xam bu àndut ak ragal yàlla dana jëriñ mu ne kon iblis mooy gën ci mbindeef yi te ragal yàlla wax nañ ko ragal yàlla mooy topp ndigle yi bàyyi tere yi. kon nit ki loo bari xam-xam ba ñëpp naan eskay te fekk jëfoo amul dara loo xamante ni dala koy jëriñ. naka noonu tamit xam-xam bu mu munti doon moo xam xam-xamu zahir la moo xam xam-xamu baatin la rawante bi mu ngi ci jëf. boo tasee koo xamante ni moom moo la gën a mën a dugg ci xaqaayiq yi dugg ci butuunul butuun waaye yaa ko gën a mën a def ay salaatul fatiha yaa ko gën a mën a def ay rakaa ci guddi bu boobaa rek yow yaa ko raw ci lépp. mu ni ko loo mënti dajale ci xam-xam te fekk doo jëf xamal ne loolu du la jëriñ. kii xam-xam la ko wax waxuma laak leneen maanaam xam-xam sax lu mu bari du wut lu lay jëriñ ci yàlla. au contraire sax day doon loo xamante ni yàlla da koy utiliser sa kaw comme lay ne la mayoon naa la xam-xam lan moo la teree jëf. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne annaasu kulluhum hulka illa al aalimuuna wal aalimuuna kulluhum hulka illa al aamiluuna wal aamiluuna kulluhum hulka illa al muxlisuuna wal muxlisuuna ala xatari. mu ne doomu aadama yi ñoom ñëpp dañoo xalaku ñëpp tiit mu ne lu dul boroom xam-xam yi mu ne boroom xam-xam yi ñoom ñëpp dañoo xalaku perte nañ seeni jëf yëpp xalaku nañ ñëpp tiit mu ne lu dul ñiy jëfe seen xam-xam kon jëf bi ñëw na. waaye mu ne tamit ñiy jëf ñëpp perte nañ ñu ne ko mu ne lu dul ñiy sellal seen jëf mu ne ñiy sellal sax ñoo ngi ci sikki sàkk ndax yàlla nangu naak nanguwul. kon mbir mi mu ngi nekk ci li ngay liggéeyal sa borom suba yowmal qiyaam. nit ki lu muy liggéeyul du ko fayeeku moom la yàlla wax ci aaya bi ne wa an laysa lil insaan illa ma saa. mu ne suba yowmal qiyaam du ñeel nit dara lu dul loo xamante ni moom moo ko liggéey. kon mbir mi ci liggéey la te yàlla du fayee àdduna waaye yowmal qiyaam lay fayee. yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na mu ne melal ci àdduna comme koo xamante ni day tukkikat mën na jaar benn bërëb toog fa wàcc pour noppalu waaye du fa des moom destination mooy fi mu jëm fi ak eggu fa rek du am jàmm. jullit bi tamit destination mooy jannatul firdaws incha allah waaye nañ ko waajal. yàlla nee na ngeen préparé bés bi ngeen xamante ni da ngeen di janoog man. bis boobu noonu bokk na ci li la ci génne mooy
nga jëf. yàlla wax nag ne inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin, yàlla ne sama yërmande dafa jege lool ñi nga xam ne dañuy rafetal. moo tax am na benn aaya ci alquran war nañ jullit bi xam ko non seulement, mais bu mu ne de temps en temps mu koy liiraat di ci bàyyi xel. yàlla di wax ci suratu Ali Imran verset 14: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. yàlla dafa ne zuyina linnaasi xubbu shahawaat, rafetalal nañ doomu aadama bëgg ay bànneexu bakkanam, min an nisaa jëm ci ay jigéen, wal baniin ak ay doom, ak li mu yim yëpp, qanaatirul muqantara bëgg ay takkaay, bëgg ay richesse yoo xam ne c'est matériel, bëgg ay waruwaay, ay kër ak yeneen yëpp. yàlla nee na lii nii day naxe. li gaay di wax mooy ay jouissance éphémère la. nit koo xamante ni da ngay bànneexu ci dara waaye lu gàtt, ndax àdduna lu mu gudd comme que day jeex rek dafa gàtt. lépp luy jeex rek dafa gàtt te neexul. yàlla ne zalika, yàlla ne loolu, gis nga baatu zalika daf mel ni mos nañ ko expliquer fii benn jour. day joxoñ mbir mu sori mën na nekk sori bi ci maanaa la, lu mel ni dalikal kitaabu laa rayba fiihi, ndax kawe gi mu kawe ca yàlla. waaye bii dalika mooy lu sori yàlla. yàlla ne dalika mataaul xayaatu dunia, lii de moom mooy bànneexu àdduna, moom mooy taaru àdduna. yàlla ne wallahu indahu xusnul maab, xam leen na nag mbir yi gën a baax, mbir yi gën a tedd ci man la nekk. kon jublu leen noonu. jullit bi war na bàyyi xel ne àdduna bi lépp ay mboosóor la, lépp ay naxaate la, lu dut loo xamante ni daf lay fàttali yàlla wala daf lay dimbali pour noo doxee ci yàlla. bu dut loolu rek leneen lu dut loolu yëpp dalay wor, dalay sàggan. yàlla na ci yàlla musal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.